M28 News. asalaamaaleykum mbokk yi ñu fas yéene delsi ak yéen ci seen émission njuuj njaaj ci seen chaîne M28 News. tey nag ñu fas yéene dalal kenn ci boroom xam-xam yi kuñ dul présenté di imam di gëstukat di xellukat muy Serigne Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud. ñu fas yéene waxtaan ak moom ci wàllu politique ndax jamono yi ñu toll ci campagne électorale jëm ci élection législative nan la citoyen bi war a taxawee ndax politique ñi koy def jàppee ko ay naxe jàppee ko wax lu dul dëgg ndax dañoo jàpp ne fii rekk la yem. ku ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj sëriñ bee jara àndal baleen njuuj njaaj ku ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj sëriñ bee jara àndal baleen njuuj njaaj. waaw politique day ñu bari ci nit ñi dëgg-dëgg dañoo xamul wàccuwaayam ba ñu jàpp ne rek nit ki nu ko neex la koy defe rek day am ñi àgg sax ba naan fii la yem àddina la yem loolu nag njuumte lu rëy la ndax amut lenn lu yem àddina bu dee liñ jublu ci yem àddina mooy lu nit ki man di defit amu ci lenn luñ koy fay ëllëg bu àllaaxira loolu moom amut ci yenn jëf ndax yàlla wax ne ku def lu baax lu mu tuut tuut bu ëllëgee bu àllaaxira danañ ko won fay ko ku def ci safaan itam lu mu tuut tuut bu ëllëgee danañ ko won fay ko kon lépp lu ñu di def rek dana àgg ëllëg mooy danañ ko fay bu ëllëgee politique ci li nit ci di def la bokk kon moom it lu ñuy seet bu ëllëgee moom la mën naa doon nag lu nit di jëlee tuyaaba ju rëy rëy bu ëllëgee waaye mën naa doon it luy jural nit ki musiba mu rëy bu ëllëgee ëllëg mooy àllaaxira nu muy mën a doone lu koy may tuyaaba ju rëy mooy bu fekkee da caa nekke nekkiin wu rafet jariñ ci aw xeetam jariñ ci ay dëkkandoom boobaa tuyaaba ju mag mën na caa juddoo ndax nit ki nin ko xamee ci lislaam bu ay farataam jàllee leneen lu muy def la ko cay ëppal njariñ mooy loo xam ne njariñ la dafa yaatu ki def lu ko jariñ moom rek ki def lu ko jariñ keneen moo koy ëppale tuyaaba ki def lu jariñ ñaar mooy ëppale tuyaaba ki def lu jariñ kenn ku def kon lu jariñ ab dëkk muy ñu dëkk ci dëkk bu ñëpp kon nan la tuyaabaam di toll ku def lu jariñ am réew nan la tuyaabaam di toll kon loolu lu jar a bàyyi xel la ci wàllu politique ne luñ mën a jële tuyaaba ju baree bari la ginnaaw njariñul àddina li ci mën a juddoo waaye itam lu mën a jural nit itam ab safaan bu rëy bu ëllëgee la ginnaaw bu lor ji ci mën a juddoo ci àddina jàllee fii mu ne nag réew mi ñu ngi toll ci di dëgmal li ñuy tudde élection législative mooy di ci tànn député yi boobaa nag ñett ko seq manees na ko wax ñett ñëpp nag ku nekk am na ci wàll ku nekk itam dafa war a doxal wàllam na mu ware ku ci doxal wàllam na mu ware mën naa doon njariñul nit ñi fii ci àddina waaye bu ëllëgee moom dana ci amee tuyaaba ju rëy bu àllaaxira ñett ñi ñooy ki nga xam ne moo bëgg ñu tànn ko mu nekk député mooy kii sàkku keneen ki mooy kii tànne kii tànn
ñetteel bi nag mooy ki nga xam ne mooy taxawu mbir mi ba mu mën a doxe ni mu war a doxe bañ mën a xam ne kii lañ tànn nii lañ ko tànne ku ci ne mu war a doxin wañ séntu ci moom bu ko doxee rek mën naa doon njariñul réew mi waaye dana doon njariñam moom bu ëllëgee ki nga xam ne mooy sàkku mooy ki bëgg ñu tànn ko fi mu ne jamono jii ñi ngi toll ci li ñuy wax campagne électorale mooy ñi bëgg ñu tànn leen ñi bëgg ñu dénk leen ñooy wax ak ñiy dénkaane ñiy tànn di leen wax lu war a tax ñu tànn leen loolu mooy campagne électorale kon ki koy def wan doxin la ca war a doxe mooy war naa won nit ñi lu war a tax ñu tànn ko lu tax tànn ko moom gën tànn keneen ki nga xam ne moom it mi ngi laaj mi ngi sàkku loolu mooy campagne nu mu koy defee mooy dana wane moom buñ ko tànnoon lan la fas yéenee def loo xam ne njariñul réew mi lay doon bu boobaa nag la ca jiitu mooy lam naan fas yéene na koo def na doon lu doon ab cëram ndax député dafa am cër am na lu dugg ci cëram am na lu duggul ci cëram kon la muy wax nit ñi naan leen fas yéene na koo def la ca jiitu mooy na bokk ci cëram waaye warta wax nit ñi lu bokkut ci cëram ba noppi naan leen fas na ko yéene def ndax bu boobaa du ko def ndax du cëram sax ba mu koy def kon na doon lu doon cëram ñaareel bi mooy na doon lum mën a def cëram la waaye na ko manit nag ñetteel ba na doon lu mu nar mooy bi mu koy wax ne dana ko def dëgg la woon ci moom dëgg la ci moom bëgg na koo def bëgg na buñ ko tànnee mu def ko loolu mooy nar ndax nit nar la man waaye nag lu ak seegut moom munta dogu ci ne dana ko def waaye nag bëgg na koo def moom buñ àggee ci def ko jot nag bu amul gàllankoor mu def ko bu amee gàllankoor nag ñoo xam ne gàllankoor la am waaye façon na yéene def ko amoon na yéene def ko kenn du ko yedd nit deesu ko yedd ci lu mu bëggoon waaye ba def jotee rek mu am gàllankoor ba mënu koo def liñ koy yedde li ñuy yedde nit moom mooy mu digee lool bi mu koy digee fasu ko yéene def waaye daal day naxe wax nit ñi rek luy tax ñu tànn ko te fekk naru ko loolu xeetu wor la loolu la ñuy yeddi nit kon na doon li muy wax ne dana ko def na bokk ci cëram ñaareel bi na doon lu mu man ñetteel bi na doon lu mu nar ni ma ko waxee député daa am lu nekk cëram ak lu dul cëram ni ñu tëralee sunu doxalinu réew ci Sénégal dañuy tuddee pouvoir exécutif te ci Sénégal mooy président de la République ay dogu ak dogal moo ko man dëgg-dëgg bu dee député yi député du defar tali du defar hôpital du defar école du joxew jiwu du tabax ay usine du defar ay tali du defar ay raay du defar ay saxaar du lépp du cërub député loolu cëru exécutif la muy président de la république ak gouvernement bi koy jàppale kon député warta liggéey yooyu ndax du cëram nit ñi nag xëy na ci ñàkk ràññee ak ñàkk teqental gi dana tax ba
ci lépp la ñuy wax ku bëgg nekk député lu ne nga wax ne danaa ko def te fekk du ciram wala nangam dana fi dañ wala dana fi jóg te fekk moom mënu ko fee jëri ndax du ciram loolu lu jara bàyyi xel la. ku ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj sëriñ bee jara àndal baleen njuuj njaaj ku ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj sëriñ bee jara àndal baleen njuuj njaaj. M28 News. su ngeen bañee lenn lu leen rëcc ci sunu ay vidéo da ngeen di dem YouTube tapé M28 News abonné cliquer ci cloche de notification bi.